sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman biyomi tulatay bayana lil alim wal khabiru tabiyina man tadbiruhu tadbiru alhamdulillahi bi jahi nuri al yawma tulata izil anwari fi ala shahru zil hijja shahrul hujaji wi di weeru aj makka di weeru alxayri di weeru baraka ku tedd gi yor mbóot ma ak i ràkka danay ñëwaat tey di gën a santati tey ngir ñu dolli ñu ndax noo ngi fentati danuy taatam ci leeri ku tedd gi leeri xasaayid yi ndax ñoo am barke balay at may jeex la bëgg li may wax yàlla def ko ku tedd kee tax may wax xam na li ma bëgg te man na cee gaaw bàyyi naa ko jañak ñoddi lii day gaaw xam naa ci moom gaaw xamaluma ko yeex te li mu yor bari na doonul luy jeex ndem ko sant am ndolleen man de sant na bay ba jaxaa te di leen wax ni yokk naa bu wér a wér a wér jërëjëfati lay waxati di ko bind ku tedd ki dafa bëgg wax ji ma koy bind wasalaamu ala man ittabaal huda